xam ne li olof naan nañ ko def doo mës a gis nañ ko waxtaane moo koy jiitu ñoom ñoo ko waxtaane mon père de ce pays mon génie de ce pays de partout dans le monde ñoom ñoo dajale seeni xam dajale seeni xam-xam dajale seeni énergie ngir lan defal seen réew ngir defal seen réew. Walen policier yi ñu ngi seetaane walen policier yi ñu ngi seetaane soo gaay policier yaa nga ca kaw di seetaan xel ñaaw na ci appel yi waaw ngeen dimbale ma ci appel yi yaay animé ci biir yaay wali ci biir dañoo jombi ñun ñun dañoo jombi ñun dañoo jombi ñun li ay nit la waaye mais dañoo jombi ñun dañoo jombi ay jëne ngeen ku sell kee njaboot njaboot na de njaboot na de lay na de macha Allah bañ nam ku sell kee njaboot am na la ci kan yaay animé mu yaay animé de mo yaay animé laa wax de yaay am raa ci biir lii la Macky doon fay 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 lii moo taxoon muy daw lii moo taxoon Macky di daw wala boog lii la yëpp am wallahi en route vers Akopes 15 heures l'heure du grand meeting. Il faut le dire, il n'y aura pas marche, il y aura massacre. Il faut oser le dire, il n'y aura pas marche, mais il y aura massacre. Non mais c'est exceptionnel. Sonko! Sonko! Non mais ça c'est exceptionnel quoi. J'ai jamais vu. Mais ñi doon football sax terrain ba la dañoo mujjee arrêté ñëw seetaan gaay mais mosuñu ko gis équipe bi doon football terrain politique moom dañoo mujjee arrêté mosu ñëw di seetaan gaay. booy yi ñu ngi yóoxu premier tour parcelle mu ngi wàcc laa lay wax nii sama gars yi Ngagne Max parcelle mu ngi wàcc laa lay wax nii. Diomaye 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 Diomaye
Diomaye la ñu wax yéen Diomaye la ñu wax Diomaye la ñu wax Diomaye la ñu wax Dakar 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 Guy Marius Sagna ku ngeen àndal